asalaamualeykum maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo am yéene dellusiwaat ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi jël nañ ci Baye Ndiaga Diop Baye Fall mu wax ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla nañu ko saa borom dollee fayal wax na ni boo ne murit laa loo jur yaral sa bopp loo am mu yem ci sa bopp boo ne murit laa it àggoo ci saadix ka boo ne murit laa it àggoo ci saadix ka jërëjëf Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra